God have mercy upon us. Salam guys, maa leen ziar baax di leen nuyu ñëpp ku nekk si tur ak sant gars yi entre histoire RTS ak Ousmane Sonko c'est une longue histoire quoi. mais tey jii ñun ñëpp gis nañ ko man su ma duggee suma kër wala keneen dugg këram RTS kan la koy seetaan. J'espère que yéen a ngi rappelé wu mooy première fois bi xaw ma côté Tivaouane la yooyu noonu mooy instant bi xamante ni Ousmane Sonko jëloon na micro RTS bi génne woon ko. seppi ko woon ko parce que boobu campagne xaw ma caravane yëpp askan bi la temps élection législative su ma jumul xamal leen vidéo bi ngeen xool ko ci ñëwaat. balaa ñuy door waxtaan bi dama bëgg micro bi ñu génneel ma ko. donc c'est ça quoi en tout cas compliqué na trop tàng trop si ñoom suñ demee fii di leen jox temps d'antenne il faut que seen candidat dikk nangam waaw. Ousmane Sonko ne fu mu daje micro RTS seppi xaw naa tane sax parce que campagne ñu ngi xaw a gis xam nga temps d'antenne moom mënut a ñàkk ñu ngi gis Bassirou Diomaye Faye bu des fois buy wax ñu gis micro RTS mais problème moom mooy Sonko ak waa RTS mais nekkul nag comme ça problème personnel non mais juste rek peut-être man damaa jàpp ne dafa am loo xamante ne moom ay raison personnelle am la pour ça mu def ko parce que boo seetloo bu njëkk ba amoon na explication yu mu joxe woon yu mu leeraloon dañuy dem ñu wan leen vidéo bi ngeen xool ko comme ça di ngeen mën a comprendre baax dëgg-dëgg la mooy vraie intention am ak la mooy dëgg-dëgg la moo tax mu def geste bi lu tax mu def ko. est-ce que xam ngeen li tax may nañ ko dindi ndax Macky Sall gannaaw bi mu tappaleem ànd ceeg administration ak justice ba suñu liste titulaire nationale. ñu écarté ko ci loo xam ne du yoon kon tey bu ma RTS ñëwee enregistré lan lay jëriñ ndax duñ ko mës a génne waaye élection ba élection la RTS di jàllale opposition est-ce que loolu jaadu la. bon gars yi gis ngeen c'est ça quoi et juste rek di leen wax que ni lii nekkul la première fois nit taxaw rocc micro RTS teg parce que boo seetloo am na ay jamono ki nga xamante ne moo di Youssou Ndour defoon na ko parce que dafa nekk geste boo xamante ne c'est pour am benn message booy jàllale quoi soo ko defee dafa am lenn loo xam moom ngay lancé mu naa woon vidéo bi nga xamante ne Youssou Ndour defoon na ko ñu dem ñu analyser bu ko defee lépp lu ñuy wax ñu teg ko ci ay firnde yu leer naññ. waa ji dafa ni ma léegi micro yi nga yore ma ne ko micro RTS duma ko jël lu tax duma jël micro RTS ñaar la d'abord c'est une décision honteuse politique duma candidat officiel kon soxlawuma seen micro démb dañu agressé fii ay journalistes nangu seen ay image pour mu wër àdduna bi gis li xewoon fii te ba tey ba sànq dégguma benn yoon RTS ñaawlu ko organe yëpp ñaawlu ko kon duma laal seen micro. mu ngi noonu de gars yi yéen si teg seen bët yéen a ko seetaandoo ensemble. mais donc juste rek am na yoo xamante ni dañ naan pourtant RTS li muy def waaw si devoir am nekk yoonam la nekk entre parenthèses je ne parle pas pour critiquer mais juste rek pour faire benn analyse parce que sama xel la yor di xalaat sama jàngatu bopp la en plus yéen tamit am ngeen liberté wu wax seen xalaat si ab mbir mi donc boo leen seetloo ñu bëri dañ naan RTS li muy doxee c'est normal parce que dafa war a gouvernement la nangam bu ñu jaaxalee état du Sénégal ak gouvernement du Sénégal gouvernement benn parti la si état. gouvernement bi benn parti la ci état il faut que loolu ñu ràññale ko parce que boo seetloo te jii as président bu fal da nga am sa gouvernement fal ko te gouvernement à chaque mën naa changer de temps en temps mais état du Sénégal du mës a changer de rester intact donc te état du Sénégal opposant yi seen bokk en plus population bi seen bokk gouvernement bi seen bokk donc kon bu jaawalee pro ñaa RTS télé gouvernement la wala lii télé état du Sénégal la c'est ça quoi donc te loolu bu amee nag ñëpp ci war a gis seen bopp mais nañu wax dëgg li xam te ne moom am réalité bi am yoo xam ne à chaque fois dañuy seetlu critique yi day bari opposants yi à chaque fois duñu gis seen bopp ci RTS boo seetloo sànq vidéo mooy Youssou Ndour temps yi ñu ngi opposé wu donc jigéen ñi boo seetloo opposants yi à chaque fois dañuy kaas gisuñu seen bopp ci lii. te ci texte réew mi dañu ne dañu war a def des émissions plurielles l'opposition dafa war a am accès à la RTS
mu teg fa un directeur général boo xam ne politicien APR la. loolu moo am solo parce que boo seetloo tey jii nii man jàpp naa ne waruñoo bu fekkee pour DG affaire loo xamante ni comme RTS nii waruñoo fal ko xamante ni peut-être ab bokk benn parti wala militant nga wala am nga fa benn bien vrai que kenn ku ne nag si àdduna am na foo far am na foo xamante ni kii ngay voté nangam mais dafa am loo xamante ni ça sa liggéey professionnel warut a impacter sa vie bi ngay vie mooy politique muy leneen dañu war a xool koo xamante ni peut-être bokkul ci benn parti ñu jël ko. mu nekk fa bu ko defee kooku au moins dina am liberté wu doxal lépp si yoon du am benn internet ki lay defal nangam pour ñu constater loolu donc loolu moo nekkoon vidéo bi tey ñu ñëw def suñu analyse parce que boo seetloo vidéo bii nii mu ngi wër fu ne macha allah et juste rek di ñaan ñëpp jàmm di la wax que ni da leen abonné bu baax a baax suñu chaîne bi gis naa la fois passée vidéo bi ngeen ko def aimé ngeen ko commenter surtout et aussi kontaan nañ si trop gars yi xoolal ku seetaan par rek email s'il vous plaît aimé commentaire pour nous soutenir. te balaa ñoo tëj dañ leen laaj ñetti mots yi lañ bëggoon xam la mooy seen différence entre sympathisant ak militant ak partisan lañ bëggoon ay leeral ñetti mots yooyu ngeen wax ma ko dans les commentaires sympathisant partisan ak militant parce que dafa am ñetti mots yoo xamante ni bëgg naa ñu leeral ko peut-être su commentaire yi bëree sax mën naa am def si vidéo incha allah rabbi ok merci beaucoup les amis di leen wax que ni abonné bu baax a baax et partagez vidéo yi merci. élection jarul muy am élection sonal nit ñi la ak yàq xaalis.